mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafay yëngu Baye Moussa loolu la rek xam nga lan laa la yëgal bu ma fontoo ci weeru koor lan ne te ku na xam ne dëkk bi day métti ma kaaja yoon donc man seen yëfi ñàkk faydoo yooyu man nekkuma ci dégg nga li ma la wax voilà. daan nga kaaji yi musuma laa wax dara waaye fii nga gis nga dugg fi moo tax waaw loolu doo nga tax sama xel ñëw waaye bu loolu wëyee man damaa laa aajo woo ndax xam nga ne koñ bi yëpp may notable koñ bi sama kër gox bi yëpp respecté ko bañ na ko ba koñ bi ku fi ñëw te di gan ñu la demal kër Mbaw la notable maa ngi lay dégg yow xam nga loolu tubaarkàlla àdduna nu fu ne waaw géer ñeeg autorité yeeg ñëpp koñ bi bëgg maa délégué def ma délégué de koñ bi am ci waajoo xam ni ndaamali nee na dafay opposé ak man dem ca mairie ba wax ni moom mooy délégué koñ bi ba ñu bëgg koo jox ceeb baag diw ga ak suukar gi war a jëm ci koñ bi man leen du ni dëgg la koñ ba mën nañu délégué moo tax ma ni naa la ko yëg ñu ànd ci liggéey boobu ndax kat fan yu néew monsieur le maire war nañu recevoir Diop si dee ñii te xam nga monsieur le maire bu may recevoir yow yaay géwalu gox bi dëgg la yor kàddu gox gi te bëgg naa bu may dem ma ànd ak yow nga joxal ni sunu kàddu ànd ak yéen waaw yéen da ngeen a mën a lijjanti kër bay lijjanti koñ xam nga lan laa lay yëgal seen yëf yi ñàkk fayda yi bu leen ma ci boolee nga naan ma ngóor si caam xanaa doo Ablaye Caam tudduma turam yéen mën ngeen a téye kër bay téye gox ànduma ci yéen tey ànduma ci yéen ëllëg te da nga may diglu laa wax affaire politique yooyu bu leen ma ci boolee man politique ma maraluma politique saint aw taata muy politique yaa ngi may dégg xeexuma sànniwu may xeer bañ na ko ba damaa yore asma ñëw may rakkara masal ah kon politique ma daam wax ji ba mu tàmbalee léegi da nga ciy dégg politique ah li nga wax kay dama lay laaj ndax da nga ciy dégg politique ndax da nga ciy dégg maral taat kenn ndax da nga ciy dégg lakkaro masel maa la gën a asma fopp nataabal ji lu ko ci dugal cuuraay buñ ko taalee sama biir néeg damay génn ba xet nga sàlli kon xanaa bu dee tuyi maa la ko gën a ragal waaye nag ci koñ bi lanu wax xamal sa température rakkala masala cuuraay yëpp laa ci yamale ñemewuma ci benn baax na politique nu ci koñ bi lanu wax kon lu ngeen ni de koñ bi la wax ni nañ ko délégué ñu wut ku nekk ca bopp ba waaw ñu war maa teg ci bopp bi ma ni bu nuy dem nanu ànd ku ànd ak yow man ak yow sa doom jooju xanaa boo ko doon di jënti yow sax da nga ñaaw la am di wax sama waaye sa doom a ngi ci appartement bi bu dégg bëccëg suba ak ngoon waxoo sa doom naan ma ay daam loo wut ci kër gi tamay màggatum géwal war a wayaan da maa bëgg a tere wayaan sama doom kaawam lijjanti naa ko moom lijjanti naa kaawam xam nga lu ma dese waaw kaawu koñ bi te mu ngeen di xoolal man bu may lijjanti koñ bi man taxul yée ñooy joxe ca gox ba dëkk Tiwaan gépp di ci am te ñun mënuñu cee am muy ceeb bi diw gi suukaras koor gi tàndarmay koor gi yooyu ñuy joxe délégué de quartier yëpp am ca te suñu délégué amu ci moo tax ma bëgg ñu délégué ma am ci kenn ku ne mën caa amu tuur
te yow géwal nga dangaa bëgg ceeb bu neen. wax nga dëgg de batt sax boo koy dank mu naan piic. di ciy batu man xam naa la. wallaay am jëni mbërëg yi. jëni kaw yi. salaar. guddi gi. soo ñu defaral la basaab. jalañ. basaab ba xonk bi. suukaral la ko ba muy nit di ko. wallaay salaar. waay. lii ko jabet ba dal nga sa bokk dama am maam ju jabet. waaw. boole na nag pharmacie. nee na ñi ci am jabet ñëpp. dañ leen di defal suukaru jabet. alhamdulilah. kon yëf yi nu muy demee. ànd nu dem. waaw bu nu demee bu ñu joxe yëf nga jël sama kàddu. mëneew maa wax ci mbooloo. man naa ko. nga jëlal ma kàddu. bu da waa rek. waaw am na waa ba mu doy. jeex na. ma ne la salaamaaleykum mbokk yi. jeex na man denc ko ba booba. wax na jërëjëf. ay saa waay bopp ni. ay waay. foo dem ni sa njëkk. dama doon dem seeti Matar Mbaye. nan dem. waaw. tey nag damaa kontaan. loo kontaan naa lu ko raw. waaw. xam nga intimité dafa baax. waaw. hay xam nga ni ku ci nekk am nga ku lay daane. waaw. waaye man yaa may daane. waaw gis nga de. xam tey nga nag damaa tardé. am nga tardé. xam nga lii moom taamuñ ko ci koor. lan ci. dakase bi taamuñ ko ci bëccëgu weeru ko. waaye tànnaas la. waaye dafa saf. jam loo wax ma gëm ko. ma xam ne waroon na la fee fekk nag. xam nga mbaxal moom. da ngay feeñal mais dara kese. du la feeñal ci yenn bagage yi. yaa ngi gën a xam du la kii. ah. waa caam nag temps yi bàyyi nga ma de. kenn du la bàyyi. yow ku la bàyyi rek bàyyi boppam. baal. xanaa xamoo ni li tax ma fi gëj mooy. na ci buntu bi. naar dafa mën a fen. njëkk rek bi ñu àndee. fen na ko fat ndaw. man naa damaa yab. naar yabu ma de. te yow ne wax naa la koñ bi xam nga ni dañ ko war a yëkkati teg ko sama loxo. dégg naa loolu. daa ma dégg. te xam nga ni moom bis ma téye koñ bi rek sa baama naat na. loolu de leen na. mu bëgg nag koñ bi nga jàppale ma ci. su ma ko téye ba léem ni téye naa ko ci yax ma teg la sama wet. loo wax ma ni waaw loo waxoo ma ni waaw bu keneen ñëwoon ci man sax bala ma ko validé ma ñëw ci yow. ndax yaa ngi may dégg. leen daal laa lay wax. ay ñoom naar bii. waaw. naar yabu ma de. yow mii xam naa si ka moom. dem mu jaay ma. moom ko ginnaaw. ku mën a fen la nag. déggoo de damay dem mu jaay ma mu pare moom ko ginnaaw. loolu sax loolu kese du doone ci moom. man xam nga ne man yow laa war suba ba ngoon ma dem tëdd. dégg lii. man lan laay doyee. dégg lii waaye ñëw. ñoom ñëpp nag. xam nga waykat bi dafa wax dafa woy lu am solo. mais lan. mu ni suñu wut àndandoo. noonu baax na moom. dégg nga waykat ba dani suñu wut àndandoo. yow lay àndal mën ngaa boot yaatu nga. cum. ah. leen daal laa lay wax. waaw. kii di naar bi. naar bi. kii di mbaaw. baw man benn. ñoom ñëpp ñu ngi fi di tereene. waaye man faaliwuma leen. bu leen faale. man yow laay wax. ñu bon nanu tax kaay ma xool luñ sekk ak yow wax ko ci àll ba xam naa ne amul bàmmeelu biir. fii de mustu fi ñaanee ñeex. dugal na sa kanam sax wuuru maa la wax laa ilaha illallah yow ci ñooñu ngay dugg. waay Samba cum kooku tonton ci am lu may jox de lii nag lañ naan booy digle sangaay day fekk nga set yow xaama toog ba mën a jàkkaarloo yow yow yaa toog fii yow bi ngay dugg fii amoo sa xel demul ci dara seen maanaa ji ngeen di woote ci koñ bi fan li leen féete te yaa toog fii di ma xew na mus mu indisposé naan danga may xool yaa ñàkk fayda duul xam. yow mi yaay not may ma xoolal yow yaay am loo may wax yow danga may déglu fii du mbedd ma yaa ñu déglu ma wax la xam nga lan laa lay bëgg a yëgal nga ubbi sa nopp yi déglu ma maa moom tey waaw. kii. bul tontu de jaay ma wax. yéen ñaañ xam laa la bëgg xam fii du marché ba ku nekk toog di bañ a bañ. moom ngay waxal. yow nag danga may déglu ma déglu ma.
yow lan ngay fekkee gan gu toog nga ñëw di yuuxu ci kaw ci kër réew yow may takk ay rajo feeb dama ne yéen ñaa ñëpp ngeen nopp wala ngeen génn ci biti bu la may nag bi dégg ngeen xam nga lan la maman xaram demoon na bay neex bu ngodo kii du ma moroomam ñaari ba déglu ma ñaari balaa la wax sa mbagg yi mel ko tikk na lam xam nga lan la yaa boy nga déglu ma déglu sa ngaam yoo nit taloo ñaam bi wuy ma xam nga lan laa lay bëgg a yëgal ah yow bët bu rusul toj yow ku ñàkk fayda nga moo wax ngay jaay doom ja bàyyi ba doom ja bàyyi ba ñoo tay man gën a sande ak sa baay man ni ñoo tay fii la doo fi neexale ci biti man ak yow ma ne fii doo fi neexale ci biti ci biti laa lay xaar yow bu gën a may damm sa ndey moo war na nag sa tuub bu commandé ñàkk nga fayda torop ay doom nday sama nday waa yow nii nga mel naka ma doon jàngal rek paa bi rek laa ci gën a sib moom rek laa ci gën a indi doo bàyyi paa yi nga xam ne ñoo ñàkk fayda waaw wax ma loolu waaye yow paa bi fi ñëw vidéo man rek yow naar ni ma ko def koro kaay moom papa ba bokku ci sa papa di kilifa yaa ma ko wax de yow moom sa papa nga du dugg fii moom paa yi ñàkk fayda ñàkk classe rek ñoo fi dugg waaye sa papa soo waxee loolu man dinaa ko dégg ndax yow loo def rek noonu la baal mais ana appartement ba ngi dox appartement mi ngi dox mais wi ma sànq dégg naa la si biir wax lan la yaa ngi naan ko su ma génnee fii nag moom xoolal amul wax de t'inquiète doom yaay ku fi bëgg a waxal de ku fi bëgg a alaadaw mi moom ci koor gi amul wax moom xoolal sama papa soo génnee gisoo ko moom mi toogal fii gisoo ko gisu la waaye Diop kañ lay ñëw Diop tey fi lay dogoo Diop de dama ko nobee da ngay laaj dégg la xanaa gisoon ni ma def gis naa loolu Diop lay di lépp ci Diop maa la ko wax waxatuñ lu mel noonu man daal li ma la wax sànq moom laa lay waxaat nii la yow da ngaa tànn ma xal mi suba nga teel a ñëw lu tax loo ma woo te dama lay waxaat fii nag moom amul wax maman paa yi dégg naa ñu wax yëpp ci man ci koñ bi waaye man baal ma paa yi ñoom ñooy yappari di ñëw yaa may dégg yow nag sama xel ngi bëgg a tey dama paa yaa ngi yappari di ñëw ba sama papa bokk ci ñaari yoon ngi nii maa koy laaj waxee lan ngay dégg nag maa ngi sa xamee ay fen sa papa bokku ci maman baraan bi moom waaw am kalaas jëlal sama papa nga dégagé ko nii bu mu sax bokk am benn problème sama xarit nga xam nga ma de maman ay yow tamit kon nag noonu lay demee man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafa yëngu Baye Moussa